ci waxtu juróom ndax joxe nan ko ana kan moo war a jël note toog xool ñaata waxtu la yàlla santaane woon ci at mi lan la ci bàyyi. yàlla nee na boo ma ragalee du ma ci yam wërsëg wii tax ñi bari di rey seen bopp di daw suba ngoon guddeeg bëccëg di ko wuti bu jaree ñi jaar ci àll bi ñi jaar fi bu jaree ñi jaar ci géej gi ñi jaar fi lu mu laaj ñi def ko léeg-léeg mu yóbbu leen ba ñuy saggane jaamug yàlla subhanahu wa taala léeg-léeg mu yóbbu leen ba ñu fàtte ni sàkku wërsëg wartatee topp yàlla subhanahu wa taala léeg-léeg ñu fàtte ni adduna lu tax yàlla wàcce leen fi du dajale rek di tabax ak i jëndi oto ki leneen waaye li tax yàlla wàcce leen mooy nañ ko jaamu léeg-léeg doomu aadama bëgg alal ak sakku wërsëg dina ko yóbbee bu mu fàtte ni moom dafa war a jaamu yàlla te borom bi subhanahu wa taala am na mat ak fulla goo xam ni ku ko fàtte mu fàtte la waxin la yàlla du fàtte waaye dina jëflante ak yow jëflante goo xam ni di nga dem ba jàpp ni yàlla dalaa fàtte ngir ay tartar mbokk yi borom bi subhanahu wa taala wax na ci alquran ni ya ayuha allazina amanu ittaqu llaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghad wattaqu llah inna allaha xabirun bima taamaluun wala takunu kallazina nasu llaha fa ansaahum anfusahum ulaika humul fasiqun yàlla nee na te ngeen maa ragal te ngeen maa ragal te ngeen waa waajalal seen bopp ëllëg lu ngeen di fekk biir bàmmeel te ngeen koo waaj te ngeen koo waaj yàlla ne na ngalla bu leen mel ni ñi nga xam ni dañuy topp àdduna ba fàtte yàlla subhanahu wa taala bu ko defee nag yàlla day mujj fàtteloo leen la leen war ci seen diggante ak seen borom yàlla nee na booy wër kàccoor ba dajeeg ñooñu jàppal ñoo ngoogu ulaika humul fasiqun bokki ci liñ ragal yàlla moomee bokk na ci tey fu ñu jëmale ci suñu xutba te mooy al amaana muy kóolute mbokk yi kóolute mii ñi bëgg a waxtaane lu mat a bàyyi xel la lu mat a fonk la lu mat di sóoraale la ci lépp looy def nga bàyyi xel li nga xam ni moo di amaana mbokki jullit ñi kóolute mii jikko la joo xam ni mën nga ni tey lu tumranke la ci jamono lu wéet la ci jamono da ngay dem ba laaj sax ni ndax desati na ci àdduna mbokk yi bari na sëy yi tas li ko jur mooy ñàkku kóolite mbokk yi bari na diggante bu yàqu li ko jur mooy ñàkku kóolite mbokk yi bari na ñu ñàkk seen alal ci amoon yaakaar ci nit wóolu ko ba dénk ko seeni alal ñi jaaree fa ñàkk seen alal ngir ñàkku kóolite mbokk yi bari na tey kuy dund gàcce amoon na bàmmeelu biiram gis koo xam ne am na ci moom yaakaar ngir xaritam la ngir soppeem la ngir wóllaleem la ba wax ko li ci biiram mu xëy tasaare ko ci mbedd mi ba dootul mën a génnati lan moo ko waral mooy ñàkku kóolute mbokki jullit ñi kóolute de képp ku ko amul sayiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam nee na na nga xam ni amoo dara ci ngëm yàlla amoo dara ci ngëm yàlla yonent bi nee na laa imaana li man laa amaana la laa imaana la wax ñi jàng naxu xam nga ni laa moomu
naafiyatun lil jinsi yonent bi nee na amul dara ci ngëm yàlla ñu ne ko sayyiduna Muhammad kan mu ni ki nga xam ni amul kóoliti yonent bi nee na wala diina liman laa ahda la ba tey yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kii de amul dara ci diine ñu ne ko soppe bi kan la ko amul diine mu ni ki nga xam ni du sàmm kóllëre mbokk yi tey ñaata nit ñooy fecc kóllëre ñaata nit ñooy fecc kóllëre ci diggante soxna ak borom këram waaja amoon na di ko defal lu ne bis jamono jàpp na ko ndeysaan mu mel ni musta defal dara soxna sa ay mbokkam mel ni musu leen a defal dara ñu fàtte lépp lu mu leen doon defal ñaata ci ay xarit ñoo doon ànd ba dara dul dara kenn mënulu sa bopp dara nga dem ba jekku jamono sa xarit boobee nga xam ne depuis xale yéen a doon ànd nga waroon koo taxaw waroon koo jàppale waroon ko wan ni man góor gu set la ñàkk du ma tax a soppeeku waaye amit du ma tax a soppeeku waaye boo amee yaa ngi wuti yeneen i xarit fecc kóllëre googu nga xam ni moom nga amoon ak sa xarit boobu nga xam ni depuis xale ba tey yéen a doon ànd lii may wax tey mbokk yi ñaata koy dund kookee nag booy wër ko ñàkk diine ba daje ko jàppal ni kookee mooy ko ñàkk diine ku am diine du mës a fecc kóllëre ku am diine du mës a war waaye kookee moo yoree jikkoy naafiq mbokki jullit ñi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jikko yi ku mu nekk ci moom fa huwa munaafiqun xaalisun wa in salla wa sama yonent bi nee na jikko yi ku mu nekk ci moom booy wër naafeq ba dajee kooko jàppal kooko nga xam ne mooy naafeq ñu ne ko sang bi xanaa boobu day fekk daa sàggane julle woon mu ne donte le mu ngi julle donte le mu ngi woor kooku mooy naafeq kalla mu ne iza hadasa kazaba koo xam ni saa bu taxawee di wax li muy diggee di ko wax lépp ay kàcc la dara du ci dëgg ngeen baat ñu ci baat bi gis nga di nga wax baatu bëgg a rafetal baat bi xoolal rek moo lay wan ni mu ñaawee di nga ko bëgg a rafetal ba noo koy waxee sa dina am ñoo xam ne day xaw a diis ci ñoom waaye kiy jëf nag ki koy jëf ki nga xam ne day wax rek naan nangam baaxul fen baaxul masalat yow wax ji mu koy wax sa mën na laa déranger wala baatu kàcc baaxul wax ji mu koy wax ma am nañu mu ciy déranger waaye ki koy jëf nag kiy wax lu dul dëgg yonent bi nee na jàppal beneen a ngi nii wa iza waada axlafa nee na naafiq bu la diggee ba nga ne sama aajo faju na te aka bari wallahi alazim aka bari aka ñoo am ñi mën a tas yaakaar aka ñoo am ñi mën a tas yaakaar nit diis la aajoom mbokk yi boo ko mënta faj nee ko jéggal ma ko mënuma koo faj boo amee sax lànk bañ koo def ngir lan sa xol daa feebar ba mënoo dimbali kalimatu tayiba sadaqa sayduna muhammad nee na wax ju neex wax ju nooy sarax la waaye diidit da nga koy dig ni ko yow kay boo tëddee nelawal loolu rek mooy sa problème mun la waaw mun la demal tëdd bu subaa waxtu sàngam woo ma téléphone mën nga xëy di ko woo ba jant soog muy gis sa appel du la jël kooku naafiq la beneen bi mooy wa iza tumina xaana nee na naafiq de boo ko wuuloo ba am ci moom yaakaar dénk ko sa alal wala nga wuulu ko ba am ci moom yaakaar dénk ko sa kàddu mu war la indi na ñeenteel ba mu ni wa iza xaasama fajara te aka bari sayduna muhammad nee na naafiq bis buy xuloog moom dina la sosal loo deful ñeenti jikko yi ne ku ko boole yonent bi nee na yow naafiq gu set wécc nga gu wér gu dëggu
tey borom bi subhanahu wa taala nee na inna almunafiqina fi darki al asfali min annaar walan tajida lahum nasira ne woon naa leen ajjana ay darajaat la fu gën a kawe gën a neex safara ay darakaat la fu gën a suufe gën a métti yàlla nee na naafiq yi ci suufu safara xuuñu safara laa leen jëmi te walan tajida lahum nasira du ñu am ku leen mën a dimbali ba génne leen foofu kon mbokki jikko yi wara yu jara moytu la mbokki jullit ñi al amaanatu kóolute borom bi subhanahu wa taala moo ñu wax ci alquran nee na bi mu sàkkee amaana muy kóolute dafa xool mbindeef bi gën a rëy ci mbindeefam yi bokk na ci muy asamaan si yàlla présenté ko amaana ni ko asamaan lii de laa bëgg ku ma ko gàddul képp ku ma ko gàddul nga respecté ko fonk ko ma fay la fay gu rëy waaye képp ku ko sàggane man yàlla dinaa la duma asamaan càmbar xoolaat ni ko nga baal ma de saa borom waaye lii munuma koo yenu dafa diis allahu akbar mbokk yi xoola asamaan ñi mu toog asamaan moo ëmb suuf si asamaan moo ëmb jant asamaan moo ëmb weer wi asamaan moo ëmb ay kawaakib ay planètes yu baree bari ay milliards yi planètes asamaan moo leen ëmb te am na ci planètes yoo xam ni waxuma sax planètes yooyu waaye xoolal suuf si ñuy dund rek ngay xool jant bu mel ni bal ci yow jant bi ëpp suuf si téeméeri junni yoon asamaan lu rëy la loo mooy loo xam ni amul yamuwaay te li ci gën a yéeme saa su nekk day gën a yaatu inna la musiun saa su ne asamaan day gën a yaatu bokk na ci liy tax muy gën a yaatu dafa am ay mbindeef yoo xam ni dañoo nekk ci biiram te mbindeef yooyu ñoom it saa su ne dañuy gën a yaatu bu ñuy gën a yaatu asamaan di gën a yaatu mbindeef yooyu ko bokk na ca ajjana fu mu toll yamul benn place ajjana saa su ne day gën a yaatu lan moo tax ajjana di gën a yaatu malaaka yi ko wër di julli ci sayyiduna muhammad allahu akbar mbokki kenn xamul lu yonent bi doon alayhi salaatu wassalaam moo tax nañuy farru bu baax di julli ci moom fu mu tollee malaaka yi nga xam ne ñoo wër ajjana saa bu ñuy julli ci yonent bi ajjana day kontaan ba du mën a yam benn place day gën a yaatu te ñoom seen liggéey loolu rekk la fi ñuy arrêté julli ci yonent bi rek mooy bu leen yàlla feeñoo def tajalliyaat ñu daal di arrêté def ay tasbihaat ba yàlla nëbbuwaat muuraat kéeraay seen diggante ñu delluwaat ci julli ci sayduna muhammad ci yàlla allahu akbar allahu akbar aywa mbokk yi ñi bañ cee guddal asamaan kon ku ne xam ne ni lu yaatu la waaye gis nga bi ko yàlla gaaralee amaana dane ko munuma koo yenu yàlla gaaral ko suuf ni ko ségam asamaan mi nga xam ne damaa nekk ci biiram réer ci biiram mu mënta yenu amaana man tamit munuma koo yen yàlla ni yéen doj yi yéen yi nga xam ne yéen laa samp ci suuf ngeen dëgëral ma suuf ba suuf du baji du yëngu xanaa yéen mën ngeen a dékku amaana kóolute mën ngeen ko yenu fa abayna an yaxmilnaha waaye yemuñu ca wa ashfaqna minha dañoo ragal sax amaana dañ koo ragal allahu akbar doomu aadama mi nga xam ni matul dara doomu aadama mi nga xam ni tollul dara doomu aadama mi nga xam ni ku mën a tooñ la doomu aadama mi nga xam ni ku mën a wor la doomu aadama mi nga xam ni ku réer la tàllal ko yàlla loxo ni ko jox ma ko allahu akbar jox ma ko moo tax yàlla teg ca ni innahu kaana zaluman jahula zalum la xoole siixa bi faul la ko tëgg neewul jaahil de neewul zalim de neewul zalim neewul tooñkat la waaye ku mën a tooñ la ci tooñ la dëkk zalum jahula faula neewul jaahilun waaye jahula ku réer la xamul dara doomu aadama ni ko jox ma man dinaa téye amaana mbokk yi moo tax nga gis jamono ji ndeysaan dëkk baa ngi yëngu di riir
mbokk yi ngay xool ñi nga xam ni tey ñoo ngi wër di dem dëkki ay dëkk di tàllal loxo doomu aadama yi naan leen dénki leen ma li ngeen bëgg ku leen ko téye mbokk yi ndaw responsabilité bu rëy mbokk yi ndaw responsabilité boo xam ni jàm bi bu xamoon lu koy xaar ëllëg ci kanamu yàlla bu dajeeg moom wallahi buñ ko koy jox day lànk ni du ko yeno comme ni asamaan lànkee comme ni suuf lànkee comme ni montagne lànkee waaye doomu aadama zalum la jahul la moo tax ñiy dem di laaj amaana te yow miy laaj amaana député laa bëgg a doon def leen ma député ma toogal leen fa yéen askan bi waaye aka ngaa waroon a tëju sa néeg nga càmbar ana lan mooy lu róoru député lii may laaj man mi koy laaj lan laa ci xam lan laa ci mën bokki nit buy laaj dara ni nañ ma ko jox dangaa war a mel ni Seydina Yuusuf bi mu génnee ci kaso bi gis ni waaw Misra ñoo ngi dëgmal benn crise boo xam ni amul gisul kenn koo xam ni mën naa taxaw dëkk ba askan ba crise boobu du leen faagaagal ku dul moom kon dafa càmbar xam ni lii am na ci xam-xam lii mën na koo saytu mu soog a tàllal loxoom ni jox leen ma ko ndax inni xafizun alim li ngeen bëgg ku leen ko téyel ba war du ci am kenn du ci njuuj njaaj man xam naa nuñ koy defee te dinaa ko defee na ngeen ko bëggee xafizun mooy ko gore ku sérieux koo xam ni noo ko jox lu mu métti métti du ci def mukk lu dul lan ko sant mu def ko ci kon gis nga yow mii dem di tànn di jël di voté ka ngay woteel waxoon nañ ko ngalla bul xool ni ñoo bokk koñ wala ñoo bokk nangam wala ñoo bokk nangam déedéet xoolal lañ koy jox ni amaana la sa carte bi nga yor amaana la mën naa daganal lu bari loo xam ni lislaam da koo bañ assemblée bee te ñu tas ko yóbbuwoon nañ fa procès ñi criminaliser lii nga xam ni moo di ngóor jigéen te ñu bari ci député ya dañ ko rejeté te ñi ci bari ne ay jullit lañu ab jullit ñu indi la loo xam ne day gën a ñongal sa diine day gën a rafetal say jikko askan ko war cee déglu kenn te mooy yàlla subhanahu wa taala nga bañ ko ngir lan ka nga àndul ci loolu kon yow xamoo lan mooy ruuru député kon nañu ubbi suñuy bët di xool kon ki ngay tànn nanga ko tànnee la doomu Sayyiduna Shuayb yu waxoon seen baay bañ naan ko jëlal yonti yàlla Muusa indi ko ci kër gi muy sàmm dafa am ñaari jikko yu ñu gisoon ci moom mooy lan xawiyun amin yaa abati istaajirhu inna xayra man istaajarta al qawiyul amin bàyyi kii jël ko di ko liggéeyloo di ko fay ndax li nga bëgg ku la ko liggéeyal am na ci kàttan mën na koo taxawu te benn bi mooy ku wóor la fan lañ ko teg bi ñu ñëwee ci teen bi gis ni kubéer gi nga xam ne moo ëbboon teen ba ay fukki góor am na ñu ne ñeent fukk ñoo koy yëkkati ngir génn teg ko ne ngir mën a root moom Sayyiduna Muusa alayhi salaam moom dong moo ñëw yëkkati kubéeru teen ba teg ko ne kon xawiyun la kon am na kàttan amin la ku wóor la lan moo leen wan ni Muusa ku wóor la mooy ñoom ay jigéen lañu biñ ne yonti yàlla Muusa kaay wuyu suñu baay yonti yàlla Muusa dani leen bu leen ma jiitu may topp seen ginnaaw nit la rek góor jigéen góor la jigéen la mënoo ci dara tey am na góor ñoo xam ne bu jigéen nekkoon seen kanam xoolatuñu fenn ndaw sa rek la ñuy xool mënoo ci dara donte la ab yonent la waaye gis nga ngir bañ a seytaane bañ koo këf mu ngi xool lu xoolul mu ni bàyyi leen ma jiitu leen ngeen topp sama ginnaaw su ma waree jàdd gauche nee leen ma gauche ma jàdd gauche su ma waree jàdd droite nee leen ma droite ma jàdd droite gis nga nii la ñu àndeek yonte yàlla Muusa ba ci kër ga kon xawiyun xam nañ ko aminun xam nañ ko kon yow mii tànnit ka ngay tànn war ngaa xool ci moom jikko yi
waaye du ma tànn diw ndax lan neexuma te ñii di laaj assemblée bi pourtant am na ci ñoo xam ne ay député la ñu woon nekkoon nañ fa vidéo yaa ngi fi càmbaral xoolal ña fa jotoon na nekk député ban taxawaay la ñu amoon ndax dañoo nekkoon ci assemblée bi di bañ lépp loo xam ni nii day gàllankoor day askan bi wala day lor askan bi wala dañoo nekkoon di nangu ci lépp loo xam ni rek dañ ko faa indi ngir mu arranger ki nga xam ne mooy njiitu réew mi xool leen vidéo yi am na ci kon kooku nga xam ne dafa taxawoon ak askan bi ci assemblée ba di bañ lépp loo xam ne day lor askan bi di dénoncer loo xam ni baaxul ci askan bi kookee boo laajee war ngaa mën a am ci moom yaakaar boo amee ci moom yaakaar ba jox ko nag mu dem defi leneen yow sa jaan wàcc na sayduna muhammad nee na ñett ñi yàlla subhanahu wa taala nee na kenn amut ak ñoom affaire yowmal qiyam man la ñu amal affaire bokk na ci ñi mu lim yàlla nee na ki nga xam ne dañ koo jox ngir sama jëmm nga taxaw ak askan bi jox leen ma yor naa projet sànkam dinaa def nangam su ma doonee député dinaa def nangam ba askan boobu am ci yow yaakaar ngir yàlla voté luñ la ngir parparloo voté luñ ngir da nga leen a neex voté déedéet da nga leen a wax loo xam ni loolu moo leen may yaakaar ñu jël seen carte jox la ko ngir jëmmi yàlla sayyiduna muhammad nee na boo leen wooree nee na nga xam ni amoo kenn affaire yàlla subhanahu wa taala nga amal affaire yàlla nee na ñii yowmal xiyaam man la ñu amal affaire kon yow sa jaan wàcc na li bon rek mooy la ngay def nga def ko ci teg ko ci bakkan la ngay def nga def ko teg ko ci parparloo te ñu xam ni nañu bàyyi naan politique àdduna la yem wallahi al azim yàlla moo waxal boppam ci alquran nee na fa wa rabbika giñ naa ci sa borom yow sayyiduna muhammad mbokk yi ku toll ni yàlla bu demee bay bëgg a wax jiital ci wax ji giñ ci boppam nga xam ni li yàlla wax dara du ko tey def fa wa rabbika giñ naa ci borom yow sa borom yow sayduna muhammad lan ngay giñ mu ne la nasalannahum ajmain ñoom ñëpp dinaa leen laaj amma kaanu taamalu lañ doon jëf wallahi ko yaakaar ni li ngay taxaw di ko wax nit ñi li ngay taxaw di ko dig nit ñi fii lay yem ci àdduna ëllëg yàlla doo la ko laaj wallahi yaa ngi nelaw kon mbokki julli ñi nañu gën a sàmmaat jikko ji di mooy amaana mbokk yi ab julli day am kóolite yow liggéeykat bi moo xam menuisier bois nga moo xam menuisier métallique nga moo xam maçon nga moo xam chauffeur nga moo xam jàngalekat nga moo xam imam nga moo xam naim nga moo xam noddukat nga moo xam ku mënti doon lépp loo nekk te doonte responsabilité na nga xam ni ameel nga ko boru amaana waaye ngal la bu ci waru ngal la na nga ko tig ci dëgg ngal la na nga bàyyi sa borom xel mi nga xam ni moom moo la jox loole di amaana kon mbokk julli ni nañ ci gën a bàyyi xel te lii mel na ni lu raaf la ci jamono mel na ni lu tumranke la ci jamono war gi mu ëpp matal ko la de yal na yàlla dimbali yal na yàlla taxawu yal na yàlla defal ñu jàmm ci réew mi yi ñu dëgg man yépp yal nañ ko jàllale ci jàmm ñi nga xam ni ñooy taxaw ci néegu yàlla bii muy liggéey bi nga xam ni moom la imam Muhammadul Fadil xafidahu llahu wa ra'aahu moom la woote yal na yàlla fay yiw mbooleen ñi nga xam ni ñu ngi ciy def seen ñàkk occasion la boo xam ne de wallahi ku mu rëcc mën nga koo bañ a amat ci sa dund ndax kenn xamul kon loo ca dugal lu mu néew néew bu ko xeeb wallahi nit ku dugal 1 million yow ñaar fukk nga am dugal ko ci nawal sa ñaar fukk yooyu li ci am solo rek mooy nangu yàlla bu nangoo xoolul lu rëy xoolul lu tuuti kon yal na yàlla fay leen yiw ñi nga xam ne tamit bëgg nañu waaye amaguñu yal na yàlla yombal ñi nga xam ni ñoom la teg liggéey bi ci seen loxo ñi am ci taxawaay bu rafet yal na yàlla fay leen yiw yal na yàlla fay yiw